ñaata xeetu njàngin ñu am ci alquranul karim. alquranul karim am na xeetu njàngin yi toll ci fukk ak ñeent 14 qiraa, waaye ci biir 14 yooyu maanaam fukk ak ñeent njàngin yooyu ñeent yi dañoo araamal ku jàng ci façon njàngin moomu, fukk yi moom moo dagan. waaye ci biir fukk yooyu juróom ñaar maanaam 7 qiraa ñoo ci gën a siiw. kon tey suñu vidéo mu ngi jëm ci lan mooy différence diggante qiraa ak riwaaya, ñan ñooy qurraa yi ñan ñooy ruwaati. tey ci loolu la ñuy wax. léegi balaa ñoo ñëw ci façon bi nga xam ne wute gi nga xam ne am na ci diggante njàngin yooyu, dañ lay wax qurraa yooyu ñooy ñan, fukk yi ak ñeent ñooy ñan, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jëlee ci ñoom. kon boo toppee vidéo ba mu jeex ci silsila bii ñu lay defal ci alquranul karim di nga xam façon fukki njàngin yi ak ñeent ci ñan lañ jóge ak yan ñeent njàngin lañ araamal ni kenn bum jàng ñooñu seen façon njàngin. ku ne xam na ni benn alquran dong moom moo am, waaye nag njàngin yi wute na. waaye nag bu kenn sëkk benn njàngin boo dëgg te miinoo ko, la nga xam ne njàngin yépp mu ngi bàyyeekoo ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, yenent bi jàngal ko saxaaba yi. kon ñii ñu la fas yéene limal tey seen njàngin ñu ngi ko jëlee ci saxaaba yi, te des na dikk ci seen silsila, seen sanad bi nga xam ne noonu la jokkoo ku ci nekk sa façon njàngin bi nga jëlee ci saxaaba bi nga xam ne yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko yaroon. kon nag tey dinañ lay limal fukki qurraa yi nga xam ne ñoom la ñuy wax seen qiraa mutawaatir la, maanaam ñëpp dëppoo nañ ci. jàppal ibnu amir, ibnu kasir, asim ak abu amr ak naafi ak kisaayi ak xamz. juróom-ñaar ñi mooy ñi nga xam ne ñoom ñu lañ gën a xam, ñoo gën a siiw. waaye tam bokk na ci abu jaafar, bokk na ci yaqub, bokk na ci xalaf. nii ñoo leen defaat fukk. kon fukk yi mooy fukki ñi nga xam ne seeni qiraa dagan na, ñoom ñooy qiraatu ashar al mutawaatir yi ngay dégg ci fukki ñi la bàyyee ko. ñii nag am na ñeneen ñu jëlee ci ñoom, dinañ ñëw ci ñoom ak ñëw ci ñi leeral leen ñoom ñooy ñan. ñeneen ñeent ñi nga xam ne dolleeku nañ ci ñii te seeni qiraa di qiraatu shawaaz yoo xam ne daganatul ñu koy jàngee, mooy qiraa xasanul basri ak yaxya yazidi ak shanbuji wala nga ne shanbuji ak ibnu muhaysin. ñii ñooy ñi nga xam ne seen qiraa daganatul ñu siy topp wala di ci jàngaat, kon ñoom seen qiraa shawaaz la. su ko defee fukk yi mooy fukki njàngin yi wér. waaye nag yan sart lañ teg pour nangu ni fukki njàngin yi wér la? bokk na ci sart yi ñetti sart yi ma la limal moo ci gën a ràññeeku. mooy bu ci njëkk mooy ku ci nekk sa qiraa dafay dëppoo ak rasmul osmaani bi njëkk, mooy kaamil bi nga xam ne moom laa def waxoon moom lañ dajale ci jamono osmaan. waaye nag dëppoo bi nga xam ne donte ne nekkul sariha, waaye mun nañ ko gam-gamle, mun na jegeyoo. beneen ba ca topp it mooy dafay nekk arab bu ñu xam ba pare, donte ni sartu ñu lépp na nekk arab, ndax alquran am na ci baat yoo xam ne du baatu arab, ay baatu ajam la, donte ni bariwu ci. beneen ba ca topp it mooy sixatul isnaad, mooy sa qiraa dañuy fexe ba saytu sanad bi ndax jokk na ba ci yenent bi ba ci saxaaba yi ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu des na ci dëkk. léegi nag ñii des na leeral, ndax ñu ci ëpp seeni dàkkantal seeni laqab moom laa la tuddal, des na la leeralal ñoom ñooy ñan, fan lañ nekkoon, ku ci nekk ci ban dëkk nga nekkoon, ñan ñoo riwaaya ci yow. su ko defee di nga xam wars ci kan la riwaaya, xafs ci kan la riwaaya, dowri wala duuri ak ñeneen ak ñeneen ci kan lañ riwaaya, fan lañuy jëlee seen riwaayaat yooyu ak ca ñañ ko jëlee ñooy ñan. loolu nag silsila boppam la ba tey ci biir silsila bi ñuy def ci alquranul karim des na ci dëkk. waaye tey daal jàppal fukk yi ma la indil ak juróom-ñaar ñi nga xam ne ñu ci gën a siiw ak ñeent ñi nga xam ne nee na la seen njàngin daganatul ñu koy jàngee. boo ci bëggee am lu la gën a leer, abonel tey partage te xaar beneen vidéo bi incha allah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.